dalena jam lu jëm ci historique lu jëm ci walum grève de la faim ki nga xamantene modi Alioune Tine da dina publier ben tweet mom momé lam ci xamlé ci modi day fatali ko ay jamono ci 1994 li nga xamantene xewon na fi modi ab grève de la faim bo xamantene ki di maître Abdoulaye Wade moko jittone ñom la nek safa né pap si Cheikh Tidiane Lii ak ki nga xamantene modi Habib Si ñom ñoñé bin entamé li xamantene modi grève de la faim bo xamantene amul won détermination loré waral na mom mi mu daldi am pexé yo xamné daldi na jey juk pexé yoyé aji ci mom waxtana ak ki xamantene modi Wali Koly Faye mi nga xamantene mo nekkon secrétaire général radio ci fi nga xamantene modi aji rew mi ñom ñoñé ñu daldi wey dugg ci ñi nga xamantene ñoo di ñi nekk ci système international bi ngir daldi len alerté lu jëm ci li nga xamantene modi li na ra xew ci rew mi lolé nak néna gannaam nga xamantene ñom jugon nañ ci ba wax ko daldi ci dox ay tank ki di régime bi nga xamantene jëmono juju mo nekkon en place di ngoru ki xamantene modi Abdou Diouf ñom ñoñé daldi nañ commencé nak bin len alerté ñu daldi juk ta sol seenu dal ngir daldi am pexé yo xamantene daldi nañ koy def pexé yoyé ag ci ay décision yo xamantene dina ag ci li nga xamantene modi régler mbir yoyu ci meilleur délai li nga xamantene modi seen libération lolé mo waral ñom ñoñu ki di le président Abdoulaye Wade ak ñoñam yoyu nga xamantene ño andon ci grève de la faim ñu daldi mëna le libérer ci lo xamantene noné li gën di gaaw lolé nek ak fatali nga xamantene mom daldi dakoy def mom mi di Alioune Tine ngir diko fatali régime bi nga xamantene mo nek en place debi di bu le président Macky Sall ngir ab libération jëm ci nga xamantene modi njital passif ak ñeneen yi nga xamantene ñoy ay détenu yo xamantene ñi ngi leen tuddé li di walum détenu politique ndaxte ci fatali mom mi di Ousmane Sonko mi ngi ci ab grève de la faim depuis le 28 juillet bi nga xamantene daldi nañ koy daldi tej bobé ba légui ma nga wéyel li nga xamantene modi grève de la faim bobu ak ñeneen yo xamantene daldi ci and ak mom ko ci melni ki di Anibal Djim ki nga xamantene modi Cheikh Bara Ndiaye ñoñu ñepp nak ñango tambali li nga xamantene modi sen grève de la faim ci li nga xamantene modi gannaaw ba Ousmane Sonko daldi duggu ci bir prison lolu mo nekkon xabar bi wéy leen di abonné ngir ma dem lepp lu jëm ci ay information.